waaw sa sañse lan la gis nañ la ci jour Korité bi nga ñëw. def modèle bi dem naa ko tracé rek wax ko tayee mu ñëwee ko nii. ah bon voilà ñaari jasneer ñu mélangé ko rek mu nekk 2 tons. yow yaa jékki-jékki rek choisir. man je suis styliste en même temps. ah bon waaw damay góorgóorlu si lépp. non sañse nga nag. du sañse wu ma de dafa simple nii rek. alors mi ngi noonu alors comme ni ma la koy expliqué tey nekk jour Korité ñu ñëw seesi la macha allah ndax nga dundee woon ak koor geek ak xale yeeg yu demee noonu. waaw comme ñu ko ñëpp di dundee rek donc nunu yi moom da nga leen di préparer seen ndogu. voilà ak xëdd yeeg ndogu yeeg ak passer toute la journée toppatoo xale yi. donc préparer tamit présidentielle yi. xam nga léegi waaw léegi moom coalition yi ñu ngi koy gars yi yaa ngi defal seen coalition. candidature individuelle yi tamit ñu ngi manifesté wu donc voilà donc on est à 10 mois de la présidentielle donc bépp chef de parti yaa ngi yëngu. pour xool ndax da ngay dugg ci coalition wala da ngay demal sa bopp. alors comme ni ko nit ñi di waxee rek am nañ yaakaar que da ngay nekk candidate élection. mënuma élection présidentielle musta am Sénégal te présenté wu ma xëy na xanaa parfois ma dugg ci coalition gars yi xëcc ma. et puis waaye je suis candidate à la présidentielle je suis chef de parti donc réconciliation nationale pour l'unité africaine. donc en tant que chef de parti je dois me présenter. donc à la présidentielle donc c'est naturellement que je me présente maintenant il faut de l'argent. il faut mobiliser minimum 5 milliards hein, présidentielle waaw présidentielle 2 millions. présidentielle c'est des milliards qu'il faut mobiliser yàlla ma may milliards yi. nga xam ne dinaa mën a préparer élection yi préélectoral bi ak jour vote bi. jour vote bi xam nga déjà il faut 1 milliard 500 millions le jour du vote. rien que le jour du vote. il faut 1 milliard 500 millions le jour du vote pour payer tous les représentants au niveau des bureaux de vote sinon doo am benn PV. sinon doo am benn PV. voilà donc foofu c'est ça la difficulté. c'est la préparation et le jour du vote. le jour du vote. loo soo ko négligé rek ñàkk nga. voilà donc loo préparer élection le jour du vote il faut nga ber. 1 milliard 500 millions. pour fay 5000 francs par kii représentant yi. 5000 ou 10 000. donc sinon tu doo am PV ndax du Sénat moo lay jox PV. d'accord alors mi ngi noonu yaakaar naa ne am na solo bu baax a baax nee naa la maman ñun à chaque fois dañuy am mbégte di ñëw di waxtaan ak yow rawatina ci jour Korité bi yaakaar naa ñu la soxla woon ci wàllu invitation bari woon na alors nga nangul ñu ko. aussi tamit ñu ngi lay jaajëfal ci loolu bu baax a baax. mais maman dañoo gis ci koor gi politique bi ni mu demee woon tàng na procès yeeg yu demee woon noonu. alors ñu gis si nga xamante ni moom mooy Mame Mbaye Niang ñu àtte woon procès bi. amande ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko yu demee noonu. ñu jékki-jékki gisaat appel. ndax nga gisee procès bi. ak keroog bi nga xamante ne le 17 ñu mujjee ko renvoyé ba le 8 mai bi. waaw xam nga Mame Mbaye Niang ak ni ñu koy waxatee encore. Ousmane Sonko. affaire mi commencé soof. waaw commencé soof et puis ñun ay nit yu jàmm lañu quoi. donc mënut ñoo supporter Sénégal boo xam ne. dañuy tëj kër yeeg. tëj école yeeg. tëj boutique yeeg lépp. pour lan pour tout simplement benn procès de diffamation donc vraiment on commence à en avoir marre quoi. voilà man jour kii affaire bi yënguwuma jour. non dama nelaw. waaw dama monté woon guddi. ay garde guddi après man toute la journée c'est 15 heures yooyu laa yeewoo. bu ma yeewoo gis que c'est encore reporté donc on peut pas vivre avec ce rythme. et ils sont pas seulement 2 Sénégalais. du ñoom kese ñoom moom Sénégal. am déet wala Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ñoom moom Sénégal affaire baa ngi xanaa man ma ñemee ko wax sax. dañu war a xam ne ñu ngi commencé sonal. et que nous on n'a pas envie de ce train de vie. voilà chaque fois ñu sonal ñu si affaire stress bu bëri. donc vraiment on en a marre. vraiment alors comme ni nga ko waxee mais maman. yow duñ toog yow te duñu waxtaan ci wàllu politique ndax yàlla am na lu leen ci may macha allah. mais ñu gis que ñu àtte woon ba amande teg ay amande yu demee noonu. 200 millions Ousmane Sonko. ak sursis 2 mois. yaakaaroo ñu bàyyi noonu mu sedd mais est-ce que di defaat appel du andiwaat li nga xamante ni moom mooy firnde ci réew mi. loolu daal c'est eux dans eux daal. vraiment bëgguma si sa prononcer lu bëri. donc je suis pas de PASTEF ni de l'APR. pour communiquer en détail dans cette affaire qui commence à vraiment
à prendre benn ampleur boo xam ne ñun en tout cas nous les en tant que femmes citoyennes sénégalaises. daf ñu commencé gêner quoi daf ñu commencé perturber daf ñu commencé voilà. Donc à un certain moment donné moi je pensais que day am benn retrait. À un certain moment donné. Oui. mu ne quoi 10 000 francs téye ko après mu jox ma ko waa. Voilà c'est bon waa. Voilà. D'accord. mu ne boo. mu continuer. waaw ñu continuer waaw. c'est mon père. Ah ok. xam nga ngeen maa jooju. non xamee nañ ko. Voilà moom la. waaw il se comporte toujours comme papa. ndeysaan dama doon jox benn 10 000. benn 10 000 ah Voilà. ok d'accord. Voilà. alors comme bi nga doon expliquer rek aussi mu nekk suñu maman ñun yàgg nañ ko bëgg Voilà. vraiment di ko ñaanal gudd fan ak wér. alors fu ma lay bàyyi nga développer rek mooy procès bi. appel beeg yu demee noonu le 8 mai bi yaa ngi wax ni dafa commencé soof. alors naka nga ko gisee ñu bari yaakaar que ni fexe bi ñu bëgg mooy Ousmane Sonko bañ a nekk candidat 2024. yu demee noonu naka nga ko gisee li nga xamante ni sénégalais yi ñu génn di ko wax à chaque fois. waaw Sonko xaw na sonn nag parfois da nga koy yërëm. da nga koy yërëm bu baax a baax donc vraiment. Voilà donc il commet parfois quelques erreurs parce que cette histoire avec Mame Mbaye Niang mënoon na ñàkk. Voilà mënoon na ñàkk vraiment. En tant que quand on est chef de parti et puis presque chef de l'opposition. Donc il faut am na bëri da nga koy moytu. Voilà sinon gars yi c'est de bonne guerre dañ lay xeex. waaw day de bonne guerre dañ lay xeex bu métti pour empêcher la nga présenté wu. Voilà parce que Macky Sall moom dafa mën a xeex moom. moom comme que moom moo pousse Karim Wade fale. pousse Khalifa Sall. présenté wu am seulement 5 candidats si 2019. ah. mais est-ce que yaakaar ni comme ni ñu yaakaar loolu la bëgg a def ci Ousmane Sonko yaakaar nga ne loolu am. Bon. gars yi ñu ngi koy ruubandaan. Donc c'est à Ousmane Sonko d'être beaucoup plus vigilant et à son équipe. Et puis voilà Macky moom dafa weex. Voilà Macky moom day randu ma jàll. wala toogal ma jàll. toogal ma jàll da koy def quoi mais bon. on verra donc yàlla nag mooy loo gis ci àddina rek yàlla da koy autorisé. Voilà donc mu nekk lu am solo. loo gis ci àddina yàlla da koy autorisé. voilà yàlla su ne déet dara du sot su ne waaw. bon dëgg la affaire bi day ñëw quoi. alors yaa ngi koy wax sànq parce que nee naa la ba léegi rek ci procès Ousmane Sonko ak plainte yeeg yu demee noonu loolu moo ñu xaw a tardeel parce que jamono ji toll woon na Sénégal xam ñan ñooy nekk candidat ñi nga xam ne ñoo war dem élection ñu leen sawar di invité comme ni nga toogee ni ne di nga nekk candidat yu demee noonu ñu doon di bëgg ñu leen di invité comme candidat yeeg pour ñu mën a xam seen projet est-ce que tey réew mi waroon naa toll fi ñu toll nii ñu jàpp date le 25 février et sans kenn mënagul xam kii mooy dem wala kii la mooy dem. ah non xam nañ kii mooy dem. da nga ne kenn xamu ndax président dina bokk. voilà mais nit yi man déclaré na Sonko déclaré na Idrissa Seck. Karim Wade Khalifa Sall. donc et cetera ñu bëgg ñu déclaré seen candidature kay. Abdourahmane Diouf donc bëri na. voilà donc Macky Sall moo ne nii oui nii non. Voilà kenn xamagul ndax il va attendre jusqu'au jour du dépôt. ni ma ko gisee nii waaw il va attendre jusqu'au jour du dépôt et il va déposer. si jour du dépôt si ngay xam ñan ñooy déposer. après quelques jours après conseil constitutionnel validé ñii ñooy bokk ñii la ñuy rejeté. donc j'ai comme l'impression que le président de la République veut prendre cette décision d'attendre jusqu'au jour du dépôt pour ñu xam ndax dina déposer wala du déposer. mais xelu Sénégalais yëpp yaakaar nañ day déposer ah. waaw loolu lay xeeñ daal. waaw loolu lay xeeñ quand même. voilà loolu lay xeeñ. parce que booba léegi ñu koy xaar maanaam wax lu sax lu jëm ci loolu. mais ñi nga xamante ni jege nañ ko à chaque fois boo déggee ñoom da ngay xamante ni Macky Sall comme li nga wax dafa bëgg a bokk élection 2024. bon. il veut se présenter mais moi je me m'attarde pas sur ça. comme nu ma gisee gars yi di ko def daal. topp si amul droit présenter wu di perdre du temps.
su fekkee da nga bëgg a présenter wu dama xeex rek dama liggéey sa liggéey ut sa. Le travail c'est d'avoir beaucoup de représentants au niveau des bureaux de vote, d'avoir beaucoup de moyens pour faire face. Et puis voilà maintenant doo nekk fii di def plateau télé di wax ay Macky Sall amul droit présenter wu bu ko say dëkk après finalement. di nga ko wax ba jour vote bi de. ah alors tu perds. comme ni nga ko waxee mais maman du ñàkk sénégalais wax loolu parce que moom mooy fooxoon loolu du am comme bu toogee tey ba ñuy dem di xalaat que ni dina bokk ak du bokk kon sénégalais noo def ñu xalaat jéey ci yàbb ci loolu. waaw mais loolu amul solo mais man vraiment. moi je sais que ñaari côté yëpp chacun a raison. Du côté de la mouvance présidentielle ils vont dire qu'ils ont droit à 2 mandats de 5 ans. Comme ni ñu ko bindee donc il y a eu des omissions donc ce qui leur donne le droit de se représenter. Pour un deuxième mandat de 5 ans. L'opposition va dire amuñu droit le premier mandat en fait partie donc mandat bi mu nekk en cours nii. C'est le deuxième mandat. Voilà donc il n'a pas le droit de postuler à un troisième mandat. Voilà donc maintenant c'est le Conseil constitutionnel qui va trancher quoi, qui va trancher. Moi je pense que qu'il se présente ou qu'il se présente pas, l'essentiel c'est au peuple de trancher. C'est le peuple qui va trancher et que les gens ne doivent pas perdre leur temps sur des débats à n'en plus finir. Donc il n'a pas le droit de se... Mais pendant ce temps, il faut le problème de l'opposition, ça a tout le temps été le manque de représentants au niveau des bureaux de vote du Nord. Du Nord Matam Fouta Podor côté yooyu yëpp donc opposition dafa am faiblesse. donc lan moo leen empêché période bi ñu régler seen problème au niveau du Nord. Ça le permettra d'avoir au moins des PV. Donc muy législative muy locale on a vu que toute l'opposition avait des problèmes de PV au Nord du Sénégal. Donc léegi nekk fii daf nañu je pense c'est 24. F24. Voilà donc ça veut dire c'est des réunions à n'en plus finir. Mais quand même donc ils vont perdre beaucoup de temps. Donc F24 ou bien une autre structure doit se focaliser pour recruter des représentants au niveau de l'ensemble des bureaux de vote. C'est tout. Sinon il y aura toujours des dégâts quand même le jour des élections parce que amul gàcce la daa nga def élection ba pare nga dem commission de recensement des votes. faire les cours d'appel après amuloo benn PV quoi wala nga am quelques PV. Donc ça c'est pas intéressant. mais maman yaakaaroon ni bu Macky Sall bokkee coow du amaat ci réew mi troisième mandat parce que boobu léegi ñu ngi ci yéey di yàbbi est-ce que amoo yaakaar que ni bu amaatee bu nee day bokk coow amaat li nga xamante ne moom mooy ci réew mi. comme que coow mu amul ba léegi bu Ousmane Sonko feebaree. man de personnellement foog naa ne woon dëkk bi day jaxasoo mais guddi boobu si la gën a sedd. ak coow lu mu bu ma kenn waxati wax coow gëmatuma benn coow. ah bon non. kon opposition bi dëkk bi si taxawee non amatul benn coow même suñ ko téye woon tey coow dëkk bi du yëngu. loolu laa gis. ak moom xale yi ñu préparé pour génn ñi ngi bari ñu naan dañuy bàyyi ba koor gi jàll ñu dàbbaliwaat yu demee noonu. non je pense pas. pense pas voilà comme que le 30 bi passé. Après il y a eu cette histoire de inhalation d'un produit toxique. ba mu dem suma assistance. Cette même nuit dëkk bi yënguwul. fa la ñu ñàkkee ñu. kon est-ce que Sénégalais tamit am ñu yaakaar que ni li ñu bëggoon ci Ousmane Sonko xas na ba jàll. wala mooy comme ni ma la ko expliqué sànq ñu bari ñu ngi naan bëgguñu mu nekk candidat yu demee noonu est-ce que tamit ñu ñoo jàpp tamit loolu. bon xam nga actuellement. waaw ñu ngi ko joxoon 2 mois sursis. ak 200 millions. léegi loolu amatul. loolu condamnation boobu. kase nañ ko. appel su amee rek dañuy defar à zéro. kon bu kenn waxatee 2 mois ki 200 millions. Donc après ça a été reporté au 8 mai. D'accord. Voilà donc yaakaar gatsa bi ni fi nga ko fogee woon. mujjewul am de. da nga yaakaar dafa woon na gën a metti yu demee noonu. waaw man dama ko foog ne woon ni nga ko waxee woon ni mu dëgëree woon ci réseaux sociaux yi ak ci meeting yi xalaatoon naa que vraiment le 30 mars bi dëkk bi dafa na doon yëngu moo la preuve lépp tëjoon. mais est-ce nekkul le 30 mars bi ni ñu àttee moom moo xaw a est-ce nekkul apaisement moom moo tax ñu bàyyi mu sedd mais bu fekkee comme ni ko Sénégal yi doon xalaatee pour 6 mois sursis yu demee noonu. avant mi am àtte bi apaisement bi
y a eu cette histoire de provocation. ñu génne ko si oto bi forcé ko yóbbu ko mu feebar ñu yóbbu assistance. et cetera période yooyu. si la dëkk bi naroon tàkk. mais période boobu. dafa wone que dafa wéet. waaw bayil daay à l'hôpital dans une clinique donc loolu après dafa mayaat force parti au pouvoir quoi dañ ko gën a ñeme. voilà dañ ko gën a ñeme et puis voilà. et puis voilà donc xam nga xeex bi lan la. waaw représentant ci bureau de vote yi kese ak faire en sorte que les jeunes aillent voter. s'inscrire sur le fichier électoral loolu rek mooy xeex bi.